bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bii di almuqaddimatu aljazariya mi ngi doon baabu ahkaami nuuni saakinati wa tanwin, bunt bi nga xam ne ci la ñuy jàngalee attey nuunu saakina ak tanwin. nuunu saakina buñ ko waxee mooy lan? mooy nuun gu maas néeg, nuun goo xam ne dafa maas néeg. tanwin mooy ñaari maska moo xam ñaari maska yat la wala ñaari maska suuf wala ñaari maska lonk. nuun saakina nag mooy an, dana ñëw ci fi'lu lu mel ne an'amta, dana ñëw ci lismu lu mel ne al munxaniqatu, dana ñëw ci xarf mooy lu mel ne min wala in wala an. moom nuun gu maas néeg. moom tamit su fekkee ni da ngay taxaw, dangaa jàng bay taxaw mu ne mujj ci baat bi da nga ko waxaale. su fekkee ni da ngay continuer ci njàng mi taxawoo da nga ko waxaale. moom da nga ko bind, da nga ko jàngaale. waaw booy bind da nga bind nuun gu maas néeg ci alxuraan, waaye tamit da nga ko jàng. bu dee tanwin nag mooy ñaari maska, moom tamit dafa am ak nuun goo xam ne dañ ko ciy yokk, goo xam ne nag da nga koy dégg waaye doo ko bindaale. ci misaal boo nee maa an googu nga wax yaa ngi ci dégg ak nuun saakina moo ca mujj, kon nuun googu loolu la ñuy tuddee tanwin maa an. waaye nag doo ko bindaale, nuun gi doo ko bindaale, da ngay bind ñaari maska yu tegaloo. waaw da ngay bind ñaari maska wane ni fii am na nuun, am na tanwin gu ci nekk, maanaam ak nuun guñ ca yokk goo xam ne doo ko gisaa, dafa làqatu ci biir. moom nag ci lisim lay dugg, mooy mujj ci lisim. booy taxaw tamit du ñëw nuun googu. ci misaal boo nee alimun, booy taxaw da nga naan alim. boo nee maa an, booy taxaw da nga naan maa a. waaw kon nuun googu nekk ci tanwin gi du ñëw. waaye nag booy wax da nga ko jàngaale bu fekkee da ngaa continuer. waaye booy taxaw nag du ñëw bu fekkee ne da ngay bind tamit doo ko bindaale, wuuteeg nuun saakina. mu ni wa xukmu tanwinin wa nuunin yulfa idhaaru nidgaamun wa qalbu nixfa fa inda xarfi lxalqi adhir waddagim fi llaami warra laa bi gunnatin lazim wa adgiman bi gunnatin fi yuuminu illa bi kilmatin ka dunya an wanu walqalbu inda albaa bi gunnatin kada lixfa lada baaqi lxuruufi uxida. mu ni wa xukmu tanwinin atteb tanwin wa nuunin ak nuun te mooy nuun saakina yulfa def na ko fekk. nee na atteb nuun saakina ak tanwin des na leen fekk ñuy ñeent. izhaar moo ca njëkk, idgham ñaareel bi, iqlaab te mooy qalbu, des na ko wax qalbu mooy ñetteel bi, ixfa mooy ñeenteel bi. am kon nuun saakina ak tanwin am na ñeenti at: idgham, izhaar, iqlaab, ixfa. mu tàqale ko benn par benn. mu ni fa inda xarfil xalqi, bu jëmee ci xarafu xalq yi, azhir na nga idgham, azhir na nga izhaar boo, wala nga ni azhir na nga izhaar inda xarfil xalqi su jëmee moom nuun saakina wala tanwin ci xarafu xalq yi. kon war nañoo xam lan mooy xarafu xalq. mooy juróom-benn xaraf, jàngoon nañ ko ci téere bee di tuxfatul atfal, muy hamz ak ha ak ayin ak xaa ak ghayin ak xaa. nee na juróom-benn xaraf yooyu la ñuy tudde xuruful xalq. lu tax ñu tudde leen xuruful xalq? ñoom ci ak xalq la ñuy génne, mooy ci ak put, ci ak boli la ñuy génne ñoom juróom-benn xaraf yooyu. nee na juróom-benn xaraf yooyu nag saa soo xamee ni nuun saakina jëm na ci wala tanwin jëm ci, su boobaa da nga koy izhaar, maanaam da nga jàng nuun saakina gi ba mu leer, nga jàngee ko an. tanwin gi tamit da nga koy jàng ba mu leer su fekkee ñaari maska yad la wala ñaari maska suuf wala ñaari maska bam. misaal bi ñu andi ko benn bu ci nekk. bu dee hamza bi mooy lu mel ne uskun anta, uskun anta, da ngay jàng nuun gi ba mu leer. bu dee haa gi wa in hum, ayin gi nga ni man amila. bu dee xaa gi nga ni ladun xakimin. bu dee ghayin gi nga ni min ghayri. bu dee xoo gi nga ni min xashyati. waaw dafa bëgg a wax rek nuun saakina gi da nga koy jàng ba mu leer. waaw nuun saakina tamit mën naa ñëw ñoom ñaar ñëpp ak xarafu xalq bi ci benn baat. mën nañoo ñëw nuun saakina nekk ci baat bee, xarafu xalq gi nekk ci baat ba ca des, comme niñ ko misaale noonu. bu dee tanwin gi mooy lu mel ne adabun alimun,
jurufin haarin sawaun alayhim maanaam dafa bëgg a wax ni gi da nga koy jàng ba mu leer. alimun hakimun bu dee xayn gi lu mel ne wa rabbun ghafurun bu dee xoo gi mooy lu mel ne yawma idin xaashia kon dafa bëgg a wax ni nun saakina nun gun maas néeg ak tanwin saa su jëmee juróom-benn xaraf yooyu ci juróom-benn xaraf yooyu da nga koy leeral da nga koy jàng ba mu leer waaw da nga koy tudd. ñu jàll mu ni waddaxim na nga idghaaman lazim idgham boo xam ne bu war lay doon da nga koy xaddam nga dem ci baat bu mujj bi nga ni na nga idgham nga nattale foofu nag idghaaman lazima idgham boo xam ne bu war lay doon. waddaxim na nga idgham boo xam ne lazim bu war lay doon maanaam idgham bu mat sëkk li ñuy wax idgham taam idgham kaamil bu àndut ak gunna fi laami ci laam warraa ak raa laa bi gunnatin bu àndut bu laa nag waxuma bi gunnatin mu ànd ak gunna maanaam du ànd ak gunna. kon foofu wax na fi attem ñaareel bi nag moom tamit dañ koy xaajaat ñaari xaaj dañuy wax idgham bu àndut ak gunna ak idgham bu ànd ak gunna moo tax mu ne na nga idgham ci laam ak raa boo xam ni àndut ak gunna laa bi gunnatin boo xam ni àndut ak gunna. kon nuun saakina wala tanwiin ñoom ñaar suñ jëmee ci ñaari xaraf yi mooy laam wala raa da nga koy def idgham boo xam ni àndut ak benn gunna. idgham mooy lan mooy da ngay jël nuun saakina gi ak nuun gi nga xam ne moom làqatu ci tanwiin gi nga dugal ko ci laam gi ba mu jeex tàkk nga xam ne dara ci nuun gi du fi des wala nga dugal ko ci raa gi ba mu jeex tàkk nga xam ne dara ci nuun gi du fi des raa ngay jàng ba mu leer wala laam ngay jàng ba mu leer. misaalu loolu mooy lu mel ne min ladunhu mooy laam gi waaw bu dee tanwiin gi mooy fasalaamun laka loolu lu muy tekki mooy nuun gi nekk ci min gi jàngatoo ko waaye laam gi nga jàng moo tax ngay gis nuun gi kenn du ko maas dañuy sadda laam gi kon mil nga koy jànge mil la dunhu waaw bu dee tanwin gi tamit da ngay wax fa salaamul laka au lieu ngay jàng nuun gi nekk ci mun gi da ngay jàng laam gi nga wax fa salaamul laka ba tey noonu nga koy waxee ci mir rabbihim bu dee raagi mir rabbihim raagi ngay jàng loolu la ñuy wax idgham mooy nga boole ñaari xaraf boole ko ba muy benn. wala ghafurur rahim xam nga ghafurun am na ak nuun nga ca nekk loolu la ñuy wax nuunu tanwin nuun giñ ci dolli nuun googu nag dootoo ko jàng waaye da nga koy jàngeraa da ngay wax ghafurur rahim loolu mooy idgham bu amul gunna. idgham dafa am ñaari xaaj idgham bi gunna ak idgham bi ghayri gunna. idgham bi laa gunna bu amul gunna mooy ci laam ak raa rek lay nekk kon mu ñëw ci xaajub ñaareel bi ci idgham mooy idgham boo xam day ànd ak gunna mu ni wa adghiman na nga idgham bi gunnatin te mu ànd ak gunna wa adghiman na nga idgham bi gunnatin te mu ànd ak gunna fii yuuminu ci baat bii di yuuminu da cee tënk ay xaraf ñeenti xaraf la mooy yaa ak waaw ak miim ak nuun fii gi bokku ci yaa ak waaw ak miim ak nuun mooy yuuminu ñeenti xaraf yooyu su ca nuun saakina jubee jëmee maanaam ñoom nuun saakina mooy jiitu wala tanwin xaraf bi topp ci su fekkee nuun saakina daa ñëw wala tanwin xaraf yooyu topp ci mooy yaa wala waaw wala miim wala nuun da nga koy idgham bu ànd ak gunna waaw ñu misaal ko misaal bi ci njëkk misaal yaa gi xaraf bi ci njëkk ci nuun saakina da nga naan may yaquulu xam nga man yaquulu mu ni la nuun saakina jum na ci yaa kon idgham ko mu ànd ak gunna da nga koy jàngi kon nii may yaquul waaw idgham bu ànd ak gunna gi mooy neexantal boobu nga koy def nga xam ni dafa doon benn son boo xam ni fii ci nosu bakkan lay jóge loolu mooy idgham bi gunna mooy gunna gi kon da nga koy jànge may yaquul bu dee tanwin gi mooy lu mel ne wa barqun yaj'aluun ñaari maska dafa jub yaa wa barqun yaj'aluun lan moo ci topp waaw gi nun saakina ak waaw mooy lu mel ne miwaal waaw boo ko seetloo sax da ngay gis niñ koy binde nuun gi kenn du ko maas day wane ni jànguñu nuun gi waaye waaw gi la ñuy maas sadda ko waaw gi la ñuy maas sadda ko muy wane ni dañoo jël nuun saakina gi soppi ko waaw dugal ko ci waaw gi waaw muy kon dootoo jàng min waal waaye da ngay jàng miwaal bu dee tanwin gi mooy lu mel ne wali kullin wajha waaw
bi ci topp yuminu miim gi bu dee nuun saakina ak miim mooy lu mel ne mimma lillah doo jàng min ma lillah waaye mimma lillah ngay jàng. bu dee miim gi ak tanwin ak ñaari maska mooy lu mel ne lu am mansuura waaw lu am mansuura doo jàng lu an nuun saakina ga da nga koy dugal ci miim gi. bi ci mujj mooy nuun gi diggante nuun saakina ak nuun mooy lu mel ne min ni'ma waaw kon idgham bu ànd ak gunna la. bu dee diggante tanwin ak nuun mooy lu mel ne yawma idin naa'ima kon da ngay tanwin nuun gi nga xam ne moo nëbbatu ci da ngay idgham bokk nuun gi nga xam ne moo nëbbatu ci nuun ci tanwin gi nga idgham ko ci geneen nuun gi ndax nuun gu mujj gi moom daa bokk ci xarafi idgham yi. xarafi idgham yi nga xam ne kon day ànd ak gunna ñeent la mooy yaa ak waaw ak miim ak nuun. kon loolu mooy ñaari xaaj idgham yi idgham bi xayri gunna bu amul gunna ci laam ak raa la ak idgham boo xam ne day ànd ak gunna mooy yaa ak waaw ak miim ak nuun. mu jàll ci xaaju bay doni illa bi kilmatin ndare nag bu nekkee ci benn baat ka duniyaa niki duniyaa anwanu dëkkal nañ ko fa ka duniyaa niki duniyaa anwanu askana na lañ ko wala dëkkal nañ ko fa. foofu li mu bëgg a wax nee na dalaa wax nga idgham ba yàgg mu ne la illa bi kilmatin lu dul mu nekk ci benn baat maanaam xarafu idgham bi ak nuunu saakina buñ bokkee benn baat su boobaa kenn dootu idgham. mu joxe ci misaal ni ka duniyaa ni ki baat bii di duniyaa boo xoolee nuun saakina am na ci mooy an na googu yaa am na ci te yaa waxoon na ci xarafu idgham yi la bokk. kon waaye nag nee na comme ñoo bokk benn baat bi idgham dootu am kenn du wax duyyaa di ko idgham di da ngay wax dunyaa kon bu boobaa foofa izhar moo fa am waaw donte xaraf idgham moo ci topp waaye izhar moo fa am. bari na am na ñeenti baat yu mel noonu ñetti baat ak dunyaa muy ñeent lu mel ne bunyaan noonu la bunyaan doo wax buyyaan mukk da ngay izhar rek jàng nun saakina ba mu leer nga wax bunyaan. qinwaanun ba tey noonu la sinwaanun ba tey noonu la sinwaan kon da nga koy jàng ba mu leer ndax baat yooyu dañ leen a settee ci qaayida bi maanaam comme dañoo bokk benn baat sësoo dootoo ko mën a idgham. bu fekkoon nag nun saakina dafa nekk ci baat bee xaraf idgham bi nekk ci baat bee su boobaa nag ngay idgham comme ni nga ko waxee woon ci misaal yu njëkk yi. kon jeexal nañ ci atem ñaareel bi. atem ñetteel mooy wal qalbu mu ne wal qalbu te mooy li ñuy wax iqlaab soppi lay firi soppi maanaam nga jël ab xaraf nga soppi ko def ko beneen xaraf. indal baa bu jubee baa bu ñan jubee baa nuun saakina la bëgg a wax ak tanwin yi waxoon ca kaw ñoom ñaar suñ jubee baa bi gunnatin day ànd ak gunna waaw. kon nuun saakina nuun gi nga xam dafa maas néeg wala nuun gi nga xam ne dafa làqatu ci tanwin mujj ca tanwin te nekk ca nuun googu su fekkee ni ñaar tanwin ak nuun saakina dañoo jub baa da nga leen di soppi miim waaw da nga leen di soppi miim waaw waxul baatu da nga koy soppi miim fii dafa xare da nga koy soppi waaye miim nga koy soppi. misaalu loolu mooy lu mel ne min baad nuun saakina mooy min ànd googu dafa jub baa kon da nga koy soppi miim moo tax ba ngay gis léeg-léeg ci yenn téere yi nga gis fi ñu war a maas ka néeg gi ci nuun gi da nga gis ñu def ca miim gu ndaw wane ne miim nuun gi fi nekkoon kat dañ koy soppi miim ndax baa gim jëm kon da nga koy jàngee min baad waaw loolu ñaari baat la. su dee benn baat mooy lu mel ne am bi hum wala la yumbadanna bu dee loolu mooy nuun saakina gi. bu dee tanwin dafa jub baa waxoon nañ ba tey ni tanwin dafa am nuun gu ca làqatu kon daanaka ñaari yëpp ay nuun saakina la dafa am nuun gu ca làqatu nuun googu ba tey moom ngay soppi waat ak miim. samiun xam nga am na nuun goo cay dégg ci tanwin gi léegi nag mu jub baa nuun googu soppi ko miim kon danga naan samiun basir wala samian basira waaw. wala lu mel ne zawjin bahij waaw zawjin am na nuun nga cay nekk boo ko izhaaroon da nga naan zawjin ñaari maska la waaye nuun googu nag moom ngay soppi miim wax zawjin bahij waaw. kon loolu mooy atteeb iqlaab mooy atteem ñetteel bi.
moom benn xaraf dong la muy baa. nun saakina wala tanwin su jumee ci baa da nga koy soppi mim mooy al iqlaab. mu ni kazaanik bi xunnatin nag. waaw kon iqlaab boobu day ànd ak xunna waxoon nañ benn son la boo xam ne day génn ci nosu bakkan. waaw mooy day ànd ak xunna kon doo wax rek am buuri ka rek dem am buuri ko soppi ko miim rek dem déedéet soppi gi day ànd ak tanwin da nga naan am buurik. waaw taxaw googu nga fay taxaw ab diir neexantal ko loolu mooy xunna gi. mim baad. waaw su fekkoon ni defoo xunna da nga naan rek mim baadi waaye nag loolu dañ koy bañ ndax dafa war a ànd ak xunna kon da nga naan mim baad. samian basira taxaw googu nga fay taxaw ab diir neexantal ko loolu la ñuy wax xunna. mu ni kazaaniki noonu alixfa mooy ñeenteelu atte bi la daa uxida jàppeef na ko la daa baaqil xuruuf yi ca la des ca xaraf ya. nee na ixfa la des ca xaraf ya ñooy xuruful ixfa. xam nga lim na fi izhaar wax ay xarafam mooy xuruful xalq juróom-benn la. hamz ha ayn xaa ghayn xoo. mu lim fi xuruful idgaam bi xayri xunna am ñaar muy laam ak raa. idgaam bi xunna am ñeent muy juróom-benn. waaw mu lim fi iqlaab muy juróom-benn izhaar ak juróom-benn idgaam muy fukk ak ñaar ak benn iqlaab mooy baa muy fukk ak ñett mu des fukki xaraf ak juróom. moo tax mu ne fukki xaraf ak juróom yi ci des yooyu ixfa ñoo leen moom maanaam yeneen fukki xaraf ak juróom yi ci des yëpp yim limut yooyu saa soo xamee ni nun saakina jub na ko wala tanwin jub ko da nga koy def li ñuy wax ixfa mooy lan. ixfa ci wolof mi ngi firi nëbb. lan ngay nëbbu nun saakina gi ngay nëbbu doo ko izhaar ba mu feeñ nga wax an ba mu leer déedéet. doo ko idgham di ko booleeg xaraf bi ci topp naan mir rabbika wala min ladunhu maanaam doo leen boole bañ doon benn waaye doo ko izhaar ba mu leer kon day nekk ci diggante bi loolu la ñuy wax ixfa day nekk ci diggante bi. fukki xaraf yi ak juróom nag yooyu saa soo xamee ni nun saakina jub na ko wala tanwin jub ko da nga koy ixfa. kon daan ñëw insha allah ci misaal yi. araf yi nga xam ni kon su ca nun saakina jubee wala tanwin des leen a war a ixfa mooy as-saad al-daal al-thaa al-kaaf al-jiim al-shiin al-qaaf al-siin al-daal at-taa al-zaay al-faa at-taa ad-daad az-zaa. waaw misaalu nun saakina ci saad mooy yansurkum noonu nga koy jànge yansurkum ixfa gi day ànd ak gunna comme ni mu ko waxe woon ci iqlaab gi moo tax mu ne woon kaza ni ki noonu mooy gunna gi day ànd ak ba tey ci ixfa gi. bu dee daal gi mooy lu mel ne munzir. waaw bu dee saa gi mooy lu mel ne min samara. bu dee kaaf gi min kul. bu dee jiim gi lu mel ne anjaynaakum. bu dee shiin gi almunshi'uun maanaam nun buñ maas nekk xaraf bi yii da cee topp mooy yooyu mu lim. boo demee ca tuxfatu atfal moom la naan sif sa za sana kam jaada shaxsun qad sama dum tayiban zid fii tuqan dan zalima fukki xaraf la ak juróom. bu dee qaaf gi mooy lu mel ne yanqalibuun. bu dee siin gi min sabil. bu dee daal gi lu mel ne an daada. bu dee too gi lu mel ne yantiquun. bu dee zaay gi fa in zalaltum. bu dee faa gi wa in faatakum. bu dee taagi lu mel ne muntahuun. bu dee doot gi nga ni mandal. bu dee zoo gi lu mel ne min zahir. noonu nga koy toppee ba tey ci misaal yi tanwin maanaam tanwin ñaari maska su jubee fukki xaraf yooyu ak juróom da nga koy ixfa dootoo ko jàng ba mu leer mukk. mooy tax booy seetlu ci mbind mi da ngay gis kenn du ko maas day wane ni foofu ixfa moo fi am. xuruuf yi waxoon nañ ko léegi mooy saad ak daal ak thaa ak kaaf ak jiim ak shiin ak qaaf ak siin ak daal ak too ak zaay ak faa ak taa ak doot ak zaa. kon loolu mooy suñu bindum tey bi suñ ko doon tënk daal tënk bu gaaw mooy nuun saakina ak tanwin ñoo bokk àtte. waaw ñoo bokk ay àtte fii am na ñeenti àtte mooy izhaar idgham iqlaab ixfa ñeenti àtte bu ci nekk am nay xarafi boppam. nuun saakina wala tanwin suñ jibee
juróom benn xaraf yi te mooy hamz ha ayn xaa ghayn xaa izhaar moo ca war. suñ jubee araf yi nga xam dañ leen a tënk ci yarmuluuna idgham moo ca war. idgham nag am na ñaari xaaj. idgham bi gunna bu ànd ak gunna ñu ngi ko tënk ci yuuminu muy yaa waaw miim nuun. idgham bu àndut ak gunna ci laam ak raa képp la. suñ jubee baa mooy nuun saakin ak tanwin iqlaab moo ca war. suñ jubee nag yeneen xaraf loolu di fukki xaraf ak ñett mu des fukki xaraf ak juróom yooyu mooy xuruful ixfa saa soo xamee nuun saakina wala tamit jub na ko ixfa moo ca war. kon noonu lañ koy séddalee juróom benn xaraf ci izhaar juróom benn xaraf ci idgham benn xaraf ci iqlaab fukki xaraf ak juróom ci ixfa.